amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu Archi TV di fi taatane ay xabaar comme ni ñu ko gisee rek ci image moom kii di président de la république jamono ji rek ñu koy taaxeerlu fële nga xamante ni rek moom moo di lycée Demba Diop bu Mbour comme ni mu ko xamee rek tey nekk juróomeelu muy journée set setal national bi nga xamante ni rek moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye depuis rek bi nga xamante ni yàlla teg na ko ci bopp réewu Sénégal mu xam le ne kat. Dafa fas yéene rek samedi bu nekk ci weer wala boog weer bu nekk samedi bi ci njëkk mu amal li nga xamante ni rek moom moo di set setal national maanaam fi nga xamante ni rek moom moo di réew mi yëpp juróomeel bi nag kenn ku ne xam ne rek mu dal di tombe ak weeru octobre loolee tax na moom kii di président de la république ak gouvernement bi am yéene ni kat dañ koy def ci li nga xamante ni rek moom moo di école yi maanaam setal école yi moom kii di président de la république war koo defee fi nga xamante ne rek moom moo di lycée Demba Diop bu Mbour niki premier ministre di Ousmane Sonko moom itam war koo defee fi nga xamante ne rek fa la fekk baax di Ziguinchor moom président nag yemu ci waaye rek mu jox autorité yi ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ay gox ya nga xamante ni fa la nekk moo xam mouvement wala ay ASC kenn ku ci nekk rek am taxawaay ngir rek dal di defar école yi nga xamante ni moom la lay fi war a jublu niki altine bi ñuy dëgmal di le 7 octobre di altine ginnaaw suba loole waral na moom jiitu réew mi jël dogal kat ni nañu seetal nettoyer li nga xamante ne rek moom moo di élèves école yi ngir rek élèves yi mën a am entrée scolaire boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon ci le 7 octobre bi nga xamante ne rek moom la ñuy dëgmal niñ ko wax rek moom kii di président de la république di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ñu koy gis rek ci image ñu di ko xaar fa li nga xamante ne rek moom moo di Mbour lycée Demba Diop kon ñu ngi doon rek gis ñi nga xamante ni ñooy sécurité bi day mel ni rek waa gendarmerie commencé nañ fa fees waaye journaliste yi ñëw nañ ak it ñi nga xamante ne rek ñooy askan bi ak ñi nga xamante ni ñoo di waa professeurs yi ba ci sax ñi nga xamante ni ay parents d'élèves lan ñu nekk foofe di ko xaar moom njiitu réew mi ngir rek mu amal fa li nga xamante ni rek moom moo di set setal national bi nga xamante ni niki tey jii moom njiitu réew mi daf ko nam ma amale fa li nga xamante ne rek moom moo di Mbour ci lycée bi nga xamante ni rek moom moo di lycée Demba Diop kon rek ñuy taaxeerlu ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye